Ça va? Oh. Oh, salut. Eh jeune, bul toog jugal. Pardon? Man nga jug laa lii teguñu ko fi pour yow. soo yow man ngay jógloo. yow da ngay gént wala da ngaa ne ci nelaw yeewoo goo yow wala yow sa bopp bi lan moo ci ne yow man nga naan yow yaa moom kër gi balaa ma génn wala bul toog naa ma jugal yow ma naan ay sama yoon dafa nekk ay photo yu jënd. booy waa ju bari ji laay bañ maa bëgg nga jug jaar nii yii maa ko jënd. xam nga yow waxoon naa def ma ne yow du combat mais gëmoo ko. moo tax man la nga jaar nii. xamal sa bopp yow sa bopp bi lan moo ci ne waaye ça ne va pas non oui sama yoon dafa ne ci waaye man kippé wu ma la bul ma kippé oui ki nit la. sa pare rek nga jaar nii. oui kii na nga wax ak moom kii li nga ko may ëpp naa waaw ma ñëw mu naan ma salon bi maa ko jënd man lay may sama ci salon bu mu jënd. wax ko mu réglé kii xamul boppam. yow yaa war a réglé Mbaye Diop Fary Mbaye. ah bon waaw su la nee jógal ci ay canapé nga jóg ndax moom moo ko jënd soo bëggee ci canapé yoo toog nga def ne moom jënd. comment. yow Mbaye Diop lan laa la wax wala nga fàttali ma la wax barki démb fii. mais man je t'aime Maïmouna si et puis tu sais que mon amour est plus fort que moi hein je t'aime. ok je vais régler quoi mais nag je te dis une chose ah yow yaa jënd canapé mais kër gi jëndoo ko ok. ndax mu tax léegi xale yi amatuñ yar ñu daan yar amatul dara. mais yow lan la non mais arrêtez. gannaaw nii rek doo fóot doo bale doo raxas doo paase toog rek ni ràjj di xullee ko Sénégal da yaa fi daq liggéey yomb na trop mujje laa ilaaha illallaah man kër gee tuxu wala man maa réer mu ne ay photo yu bees tàq dere may mun a jànq Oumy Diagne kan moo fi indi photo yi wuyu ma jëw kan moo leen wàcceel ay photo yu bees mujje man de jànq bi damaa defe ni dafa yor wërsëgu fàlle waaw kenn bata sax de mënu koo téye wërsëgam buy ñëw lii moom xéewalu moom yàlla wala waaye jànq léegi dangay nëbbatu jànq yow buñ lay indil ay photo yi doo ma woo may sa doomu ndey nga woo ma téléphone ni ma daara dañ may indil ay photo yi wala dama koy jëndi ma ànd ak yow gunge la yaa ngi dégg bu jëree tëgg tama ñu tëgg tama def musique def lépp immigré photo yi doo ko dugal ci salle bi jommi naa de bagage yi de complet la lépp a ngi ci ay lépp la jënd ku jënd lii yow ku la ko jëndal. yi daara bu ma sonal la wax Alaaji Rafet moo ko fi indi. Alaaji Rafet mu génn doon keroog dem waaye daa bëgg a jubóo ni muy jubóowee de neex na ni de ku bëggoon ñu jubóo ci bu yaboo nga tooñ ma te jubóo man neex na trop sant yàlla rek. yow daara man wuyu ma suba ba léegi ma nit maa ngi lay woo téléphone mënu ma laa jot yow lu tax nga fay sa téléphone bi. mbirum rentrée bi tax yàlla rek. dama am problème ci suba ba léegi sama bopp dafa ubbu ràpp. ban problème. sama bàjjen moo ma woolu. sa bàjjen. waaw bàjjen mu tey lu ma waxul da koo fàtte. sa bàjjen mel maa xasa ba ma ràpp. loo def damay génn buntu kër gi sax xaw ma fan la yoon bi nekk. ndax la. nee na. famille bi yépp a dajaloo. am Maymuna indi Maymuna ngeeg appartement di dugal góor ñi di génn. amul fulla ci boppam amul fayda ci boppam lu bon la fi nekke dem nañ ba naan damay cagatu.
cagatu mel ni ah ñoom mi ñaaw nan ay wax di ñun lan lan fi def lu ñu doon cagatu dugalun góor génnewun góor mu naan da ngay cagatu wax bi rafetul ah sa bàjjen na modéré laa nga waaye bu doon loolu sax garaaw waaye leneen lim ci wax moom ma xaw a tiital. lan la ci dolli. nee na li ma nekk su ma ko bàyyiwul dina ko wax sam papa. sa papa waaw waaw. loolu lu jar wax sa papa bu ko yëgee du baax te. dëgg la te sam papa dafa am fu ma teg jox ma cër. heure bu ma ko yónnee xaalis mu ñaanal ma naa ma sa liggéey bi yal na barke yal na barkeel. te xam nga man liggéeyuma ci góor ñi laa ko yaakaar di ko jox bu ko yëgee moom du baax. di bu wax liggéey ñoo ngi liggéey da jànq waaw waaw li nii amee xaas bi dafa metti trop sa ñaq bootaay la ñu di ko lekk te dañ ciy wax jaabante ci dog cee jot liggéey la de ñu ne ñuy liggéey benn lan moom la ñaan rek mu barkeel waaw man kay li ma jaaxal mooy loolu sa bàjjen wax ak sa papa yow lan nga ci xalaat lan moo ci sa solution kay moom laay wax fi mu toll. ah xanaa sëy taar jigéen mooy sëy. sëy mel ni waaw yow mii jànq dangaa pare pour sëy. waaw tous di wax xaw ma ana bant sax man laal bant yow yaa pare man parewuma pour sëy digaluma it nga sëy jànq looy daw bay daan ak looy yàqanti dan laa wax àdduna bi day jeex ngay daw bay faqastalu doo ubbi sa bopp bi def ci tuuti ndox jànq déglu ma bu baax dégloo ma xel te bañ maa dégloo xol ndax yow ay jëkkër dong nga ma fi wax ñi fiy ñëw ñëpp kan moo ci mat as njëkkër sax kan nga ci yaakaar pour mu takk la ah monsieur le député. déedéet. bu dul député kat la xanaa monsieur le maire. déedéet. ah waxoo agent Fayit. kooku da xanaa doo sëy ak moom ah nu mu tudd sax Me Lamine Senghor. déedéet waxuma ko. ah xanaa kon kii ngay wax petit papa xaw ma borom banque ba. boogaa du boogaa. askebe borom méridien. du askebe borom méridien tamit du Ahmed Sall maire. du Ahmed Sall mu du maître Ahmed Sall. déedéet du moom. du moom it kon koo ci xalaat doo ne ma alaaji rafetati la. alaaji rafet. waaw. dóor nga sa loxo ci ëkk yow nag yaa ngi doog a laalaaki alaaji rafet ñeenti jabar la am keneen ku muy takkaat jaam ngay doon te dalay goreel doog laa takk te xanaa doo doon jaam di salteel seen deru famille ah. Laaro alaaji rafet bàyyi na ñaari jabar yi. alaaji rafet fase na ñaari jabar yi yow nga bëgg a dugg ku fase di la dugal ngay dugg boo duggee fekk fa ñaari jeeg yu ne faax nga ñëw dugg ci seen biir ñu biteel la reen la sunguf la te yow ni nga toll xamoo ay wax dalay stressé dinañ la coow ba ngay àqu nga jaare fa futti nag ba faw say mbokk duñ la jariñoo jànq li ma la wax def ko bul dugg ci sëy bi bu ci dugg soo ma déggalee. allo. kookan la. waaw Alioune Mbaye dalal ndànk lu xew. bu la ñàkk classe wayaan abi nga yóbbu hôpital. abi man. dafay accoucher. day am doom wuy ma nekkoon na téye doom ji bu mu doom ji juddóogum ba doon ñëw. ban hôpital. nu ko yóbbu hôpital bu risque bu dul yàq du doom. waaw xam naa fa waaw. ban hôpital waaw maa ngi ñëw nii léegi. wasi na gun baa alhamdulilah rabbil alamin xamoon naa ne abi kay bi may ñëw déedéet jànq taxawal. lan la koo dem génne li nga denc. li nga doon denc yëpp yoo ko yulli say bagage yulli say bataan génne li nga yor teg ko ci sama loxo bi waaw ñu àndandoo xew mi ci hôpital ba lay commencé ci hôpital ba la ñuy jaagar fa la xew mi commencé génne li nga yor léegi def ci jom kat jànq taxawal max la ubbi sa bataan maa ngi ñëw wuy ma turandoo nga am de ubbi sa bataan nga génne xaas indi ko